Salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziaraan mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne ñuy topp seen YouTube Laabiré 2238 kon incha allah ñu fas yéene ñëw indi leen seen troisième partie daaju xasida dara ci wàllu xasida yi muy répétition yu am solo lool ñu fas yéene ñëw indi tey Mawaahib 78 indi leen daaj beeg ak baru beeg yëpp incha allah rabbi taala bisimilah kon ñu ànd ko seen mbokkum taalibe Sëriñ Babacar Diop. salaamaaleykum ñu leen ziar ba kon ñu ngi dugg ci Mawaahib 78 premier daaj bi kanam bismillah yan muloohayi bu dee daaj bi bismillah yan muloohayi bismillah daaj bi bismillah noonu la daaj bi léegi te suñu daal fekk si bismillah yan muloohayi bilamanayi walantihayi bismillah yan muloohayi bilamanayi walantihayi noonu daal dégg bu dee bu daajee fekk si biir yëpp noonu la bismillah yan muloohayi bilamanayi walantihayi bu daajee bismillah yan muloohayi bilamanayi walantihayi bismillah yan muloohayi bilamanayi bokk na tuwaabe bilamana loolu mooy sonn bilamanayi walantihayi ak bawar boori jël bismillah yan muloohayi bilamana tey tamit muloohayi arabi bilamana kon li bàyyi foofu xel mooy maam tey jii day gàtt laa tarida ilaka sanai laa galtijai maatiday yaa man sabani yaa man amani amman jafa ko def tur bokk droit amman jafarani bimayiday asbe sotori asbe omori kasir khuyori belakidai anta muradi anta imani nawir fuadi
يا زدي يا فم
سفادا ليس الأبدا عند داعي لا ومناقب لا ومناقب لا وعجائب لا وخلائق بلا انتهاء زال يكالم باب يسالم دير يعازم أزداء سرد سير قيس يغور بير تفور بلا رسال على سراب الأجل ففخر كل الخير على سراب ونرفق ولرازم في الأسكير قسم بالله تلندون لرفق تنيرون على سراب ونرفق ولرازم في الأسكير على سراب الأجل ففقول في الأخير عليه سلام ورفاق ولير أعظم في الأسكير على رجيخ باب تاريخ آخر سوخ كنو عليه سلام ورفاق ولير أعظم في الأسكير foofu benn incha allah ñu dugg ci muqaddimaat yàlla suñu toit def ci tawfeex dégg ak topp te lu ci def yow bi day yéeg ngërëmal sëriñ bi te lu ci dëgg ñu xam ne suñu màtti bopp la lu ci jur ak jëmmi sëriñ bi la